man j'habite avec une personnalité de l'État. bokk na ci ñeenti nit yi nga xamante ni noo ëpp doole ci Sénégal bu ne président de la République ne premier ministre ne président assemblée nationale wax ñeneen am na koo xam ne c'est mon voisin El Malick Ndiaye président de l'Assemblée nationale noo bokk le même immeuble laa la wax et ça fait plus de 5 ans moom xam na ce qui se passe ndax combat bi mu nekk dama ko ci rejoindre te xam na li may dund ndax daan neen campagne ci terrain bi daan dajeek yëpp moom xam na la réalité mais man pourquoi duma metti mooy dëkk neen te yàlla defu ko dara nu am de bon rapport kon tey bu ko yàlla defee kilifa ci état bi dama koy jàppee lu rafet ne yàlla na ko yàlla defal jàmm mais man dama yaakaar ne ay jullit bu nu dëkkoo nekk ay dëkkandoo nga nekk nit boo xamante ni que yàgg neen gis nga dund lu metti mais nu partage ko ak yow di la xeexle di la xeexal foo nekkul nag di la défendre foo nekkul bu yàlla dogalee nga dem tey ba yor nguur nekk ci état war nga gëstu say nitu démb ngir xool ñi nga nekk loolu sama waay la c'est un gars que j'estime beaucoup c'est un gars que je respecte aussi beaucoup pourquoi je le dis c'est parce que dama ko suivre de près et de loin ba tax man ma dugg ci combat bi nu bokk benn combat di ko xeex bu ñuy Tabaski nooy reyandoo suñu xar fi nooy feesandoo toog waxtaan ak yooyu yëpp on se croise dañuy taxaw di waxtaan ñun ñaar moom xam na li si daat di dund ak yëpp xam na ko mais pourquoi je le dis mooy dama ko jàppee ni ba mu nekkulee dara ndax ba mu nekkulee dara nekk ci Pastef di xeex ñu jàpp nu am ay relation yu exceptionnel xam na tamit li may dund il sait que aussi je suis dans le projet mais dama yaakaar ni nga nekk ak sa nit ngeen bokk benn camp bokk benn mbir pour man yaakaar naa ni war nga mën a toog sax sa xel na rek ci moom ndax lépp noo ko dundandoo fii ci immeuble des fois fii daan na tardé ci jamonoy Macky Sall des fois suñu immeuble bii dañ naan jékki-jékki gis ay affaires yoo xamante ni que yàlla rek moo xam ak sutura rek waaw vraiment nu xam ni que sunu waa ji moo tax gars yi tey doxalee nii tey ci immeuble mais nu dem ci rek andi ceeg ngor mais aussi di ko jàppale ci lu mu yëg ak ci lu mu yëgul vraiment pour dire li asalaamaaleykum sama gars yi ziare naa leen bu wér a wér di leen jox seen wàccuwaay di leen dalal seen YouTube di leen wax ngeen di abonné ak di like vidéo yi sama gars yi Sidath Thioune waaw noonu la yaakaar naa génn na démb am na sortie bu mu def yaakaar naa ne dégg ngeen li mu wax muy maanaam relation boo xam ne am na ko wala amoon na ko ak président El Malick Ndiaye ci jamono yi nag peut-être lu ko metti wala lu ko déranger mooy nee na su ko woowee du ko jot wala du ko jël sans dépasser ñaar yooyu parce que ñaari mots yu différent la quoi mooy su ma ko woowee du ma ko jot ak su ma ko woowee du ma jël ki nga xam ne soo ko woowee doo ko jot peut-être dafa am lu ko empêcher ba tax mënoo koo jot waaye ki nga xam ne da nga utiliser baatu su ma ko woowee du ma jël mooy yow gëm nga ne moom mu ngi gis say appel mais dalaa bëggut a jël moo tax ñaari mots la yoo xam ne ñaari mots yu différent la léegi nag man li may wax nii moom man la concerne quoi parce que man noonu laay dundee moo tax man gëw ma ay affaire kii su ma ko woowee du ma ko jël du ma jël ay kii dama ko daan jot léegi su ma ko woowee du ma faale man gëw ma loolu man moom gëw ma loolu man personnellement gëw ma ay affaire woo ay ministre wala ay woo ay député wala woo ay DG ñu lay bañ a jël ak ñu lay ñàkk a jël sa waay fii àdduna la nit ki nga xam ne bi ngay wax comme si sa biir wax nee nga ba dara doonu woon dara peut-être mënoon nga koo woo jot ko peut-être mais tey dara doon na dara tey lan nga bëgg mu am lan tey man exemple laa joxe ci sama bopp man tey bu fekkee dama toog yoruma dara awma jabar awma doom nekk benn célibataire nekk ci sama bopp awma benn charge ci sama bopp bi may toogandoog sama gaay si boobu ko ñi di naan ataaye di demandoog ñoom terrain di petit camp dem géej football et cetera léegi ma dem ba benn jamono ma am si yeneen projet yu ma nekk ba yàlla ubbil may buntu ma am kër am oto am jabar am doom am ay responsable yu nekk sama kaw léegi gars yi nga xam ne ñoom laa doon àndal di naan ataaya di ànd ak ñoom di dem petit camp di ànd ak ñoom di football ak dem géej ak et cetera ñoom ñi ngi ci la ma leen bàyyi woon ba léegi ñoom ma xëy suba di leen romb ak sama oto taxaw ziare leen après continuer ñu ne sa waay léegi faaleetuñu lan moo tax ngeen bëgg ma faale leen comme ban façon faale laa leen war a faale maanaam da ngeen a bëgg ma wàññeekuwaat fekkaat leen fi ngeen nekkoon nekkaat ak yéen ci li ngeen nekkoon moom mooy di naanandoor ak yéen ataaya si boppu koñ yi di ànd di wër koñ yi di petit camp aw ma benn programme comme ni ma ko doon defee avant loolu mënatul nekk
loolu bari na nit yu siy mere ay nit te ñoom ñooy tooñ parce que nit ki fiñ la fekkoon daaw ren war nañ la fekk nga avancer tuuti nga pousse tuuti foofu mais mënuñu yow fu la kër gi fekk foofu la lay naaj bi du bàyyi xaw mënuñ koy waxee. après yow nit ki jéem a xool ba xam ne lii dafa war a changer moom mu essayer changer vie am yow nga bëgg mu continuer arriéraat fekkaat la fi nga nekkoon ngeen continuer nekkaat foofu di dund pourtant boo jéemoon a teg ay pas yi mu teg jéem a am ay projet jéem a am ay avancement yéen ñaar yéenay fekkante waat ci kaw yéenay bokkaat même garam place ci kaw mooy fi ñuy toog di waxtaan ñi yor ay millions nañ fa ñuy bokk table ba ñuy toog di waxtaan ñoom millionnaires yi boo demee jéem a def comme ñoom yàlla nag moo yor wërsëg mais su sa wërsëg bokkee ci nga war a tolloog ñoom niveau yéenay bokkaat même table ronde nii di waxtaanaat su fekkente ne nii ci taabalu milliardaires yi nga visé ba yàlla dogal la nga egg fa ci ñooñu ngay bokkal table di waxtaanaat mais tey ki nga xam te ne nii yéen doon fowandoo nekkandoo ay xale yow nga teg ay pas yu baree moom mu des fa mu nekkoon soit mu ngi jéem waaye yàlla dogalagul mu jàppandi soit moo ñàkk jom parce que ñaar yooyu ñoo mën a am na ñoo xam ñu ngi jéem waaye yàlla moo yor wërsëg waaye am na ñoo xam ne tamit dañoo jéemul dara fi ñuy toog la ñuy toog di bëgg lépp di leen fa fekk te bu ñu gisee keneen ci seen moroom yi koo xam ne jéem na dara pour avancer bu tegee ay pas ba di leen xëy di romb ñu ne ko da ngaa bew wala da ngaa lii wala da ngaa leen loolu amul ci àdduna El Malick Ndiaye mi nga xamante ne nii moom nga doon bokkal benn kër peut-être nga koy fréquenter xaw ma parce que l'essentiel bi mooy El Malick Ndiaye boobu mënul bokk ak El Malick Ndiaye bii nii parce que El Malick Ndiaye bii tey c'est la deuxième personnalité de l'État moom mooy ki nga xamante ne ni ginnaaw président de la République moom moo si topp kon kooku xam nga ne nekku ku ndaw li nekk ci taabalam mu war koo lijjanti ci réew mi bari na benn peeru bariwaay boo xam wax dëgg yàlla ku ko woo jotoo ko war nga ko mën a comprendre pour man koo xam ne ginnaaw njiitu réew mi yow yaa topp kooku ku ko daan woo di ko woo ba mu doonagul dara nga koy woo léegi mënoo koo jot war ngaa mën a comprendre mais gars yi il suffit que ñoo ngi ak seen numéro rek bu ñu la woowee dañ laa war a jot mais pour lan loolu il faut que ñu am compréhension ci suñu biir ba noppi am yenn yoo xam ne daal man loolu defuma ko problème man su ma woowee nit jotuma ko man damaa jàpp ne dafa jàppandiwul moo tax jotuma ko su ma demoon sax ba gëm ne kii man maa ngi koy woo mais moom bëggut a jël mais damay téye sama appel mais lan moo si jar mer wala lii nit ki woo nga ko jotoo ko loolu jarul pour man loolu du dara su ma la woowee jotuma la pour man da ngaa jàppul parce que man nit daf may woo du ma jot nit mën na maa message ma lire message bi ba pare fàtte koo tontu man loolu daf may dal mën naa lire vocalu nit nii ba pare fàttee tontu ki ma lire vocalam léegi damay toog ba mu yàgg rek sama xel mi ñëw ma ne liiroon naa ko parce que loolu li koy waral mooy dangay am ay priorité yu bari yoo xamante ne nii dafay nekkandoo ci sa kanam nii nga xam ne lii dalaa war lii nga war a def ay programme dugal fii génnal fii loolu yëpp dajaloo sa bopp mais l'essentiel daal li ma bëgg a tënk mooy maanaam nit ki yaa ngi koy woo jotoo ko comprendre jéem a la essayer nga comprendre parce que am na koo xam ne yaa ngi koy woo instant bi nga koy woo mu ngi dawal munul wuy téléphone di dawal mu ne su ma gaaree dinaa ko woo mu gaare xel mi dem na mu ngi si leneen fàtte na léegi kooku mën nga ne kii dama koy woo mu bañ maa jël fekk ba ñu laaj instant yi nga koy woo mu ngi woon ci leneen mais bi mu paree si loolu tamit fàtte na ne yow doon nga ko woo parce que tamit nit ñi dañuy programme yi nit ñi seeni yitte ak seeni soxla bari na bari waaye goo xam wax dëgg yàlla man moom fàtte ni ma yombee moo tax mënuma jàppal nit dara ci woo naa ko jëluma wala message naa ko tontu parce que man dama koy xool comme sama bopp man mën naa lire vocalu nit léegi fàtte ne liiroon naa ko loolu nag du ñàkk yitte du dara mais àdduna bi moo toll foofu am na yoo xam ne yow boo ko dundee di nga comprendre mais bu fekkee yow amoo benn programme tamit affaire yi day yomb si yow da nga yaakaar ne message bu ñëw da nga ko war a tontu appel bu ñëw da nga ko war a jël te nit dina toll ci àddunaam foo xam ne mënatul ku ko mu jël la de du question da ngaa bew wala da ngaa soppeeku nag waaye nit mooy toll foofu da ngay toll foo xam mënatoo wuy appel yëpp de waaw wax dëgg yàlla du question da ngaa tànn ñi ngay woo wala ñi ngay bàyyi waaye àdduna moo lay topp foo xam ni maam yitte yeeg programme yeeg business yeeg yu baree dajaloo sa bopp bi ba nga xam ne yow wax dëgg yàlla ku jàpp ne da ngaa war am jot gi nga amoon ba nga toogee doonoo woon dara nekkoo ci dara wax dëgg yàlla mënul nekk. léegi nag ku mel ne Sidath mi nga xam ne moom yàlla def na ne moom dafa def ay sacrifice yu bari pour projet bi mën a egsi fii dafa daj lu nekk tey jii liggéeyam mën naa ne ñàkk na liggéeyam même bu dee ñu ngi koy fay ba léegi mais liggéeyatul mu ngi toog këram ndax
défendre gi mu doon défendre projet bi ak président Ousmane Sonko ak coono yi nga xam ne yëpp daj na ko ci barabu liggéeykaayam te lépp li ko waraloon moom mooy projet bi tey jii ñooñu quel que soit alpha seeni frustration yi ñuy am wala yu demee noonu dañuy essayer jéem leen a jox respect bu mat sëkk parce que nit ki même bu dee amul compréhension ci mbir yi ni muy doxee sax mais dafay am loo xam ne respect la boo koy war a mën a jox parce que bu dul dara am na benn sacrifice boo xam ne def na ko pour mbir mi egsi fii moo tax yu mel noonu dañ koy bàyyi xel duñu bëgg di nit ki nu mu génnee waxee rek nga attaqué ko wala nga dal ci kaw wala nga def yi déedéet am na nit yoo xam ne danga maanaam nit ku nekk dafa am loo koy bàyyil quoi comprendre nga nit yi nag compréhension yi ñoo dul tolloo xam nga man sama compréhension mën na bañ a tolloo ak bosam parce que tey man wax dëgg yàlla man ministre président de la république sax bu ma yoroon numéro am du ma ko woo parce que doyewu ma ko dara su ma ko woowee awma lenn lu ma koy wax premier ministre Ousmane Sonko su ma yoroon numéro am du ma ko woo parce que doyewu ma ko dara lu ma soxla si ñoom mooy li ñu diggee ak askan bi ñu nekk ci loolu su ma amee lu may wax fii laa koy waxee ñëpp jot si mais yor numéro diw dama koy woo du ma jël ak su ma demee bureau am du ma nangoo recevoir loo fay wut nit ki boo ko woowee jotoo ko comprendre saa ku nekk xoolal mbir yi ci sa bopp chaque jour nga am appel absent léegi ki la woo jotul la nag nu muy def moom danaan dalaa woo jëloo ko te pourtant yenn saa nga am appel absent nga fàtte rappelé waat ki la doon woo man dama koy def keneen da koy def léeg-léeg nga lire vocalu jàmbur fàtte tontu vocal bi te liiroon nga ko ba pare nga fàtte koo tontu da nga génn WhatsApp rek nekkaat si say activité moo tax àdduna yenn saa il faut ñuy comprendre mais am na loo xam ne daal mooy loolu daal compréhension yi ñoo tolloo rek niveau yi mais man wax dëgg yàlla man moom ay numéro di yor naa numéro am woowu ma ko jëluma moo ma par même bu dee yaa am bañ a jëlee sa bopp sax man nag mooy noppal dootuma la woo mu jeex mais la vie continue àdduna bi tamit yàllaa gu moom mais loolu man du ma ko wax fenn du ma taxaw fenn naan diwle ma lay woo jëluma mais danga maa ab fu la ju toll ma lay woo jëloo ma yow bu ma la wooyee jëloo ma te mu leer ma ne danga maa bañ a jël surtout loolu ndaxte compréhension mooy waral nga ne non kii xam naa dafa jàpp non xam naa jamono moo ko téye xam naa activités yi ñoo bari loolu compréhension moo koy def mooy tax doo mën a mere nit ki ci dama kaa woo jëluma mais bu fekkee sa compréhension eggul foofu yow da ngaa jàpp ne koo woo jëlu la rek dalaa bañ a jël bu dee yow sa compréhension foofu la toll mais tamit boole ci fula joo xam ne mooy ma téye sama appel mais mu jeex mais après mu yam foofu quoi ma bañ fee nekk di ko wax fenn naan ay damaa woo diw jëluma du la wàññi dara mais boo woowee diw jëluma lu lay wàññi la dara kon la vie continue quand même mais yàlla baax na daal nañ ko yemale foofu rek. bëggoon naa tamit féliciter jaajëfal suñu jawriñ ji toog fii di le ministre en charge des relations avec les institutions ndax li waral mu tardé mooy yàlla da ko baaxee xéewal da doon tudd tey waaye comme moom bokkul ci tappalekat yi moo tax daa tudd rek ñëw liggéey si kon ñi ngi ñaan yàlla mu barkeel ko def ko mu doon mag mu am ñam magum lislaam. waaw Alaaji Moussa fas gi de day loo xam ne xam naa ni ñu ëpp ci nit ñi xamee nañ ma ko muy loo xam ne ñu ngi ko doon woon sunu maam sëñ Sidi Muxtaar juróom-ñaareelu xalifa sëñ Tuubaa di fas goo xam ne day dox ci wàllu néew kàttan nag day loo xam ne jàngoro ju yaatu la te yaakaar naa ni bëri na ñoo xam ne ñu ngi koy sooxaale waaye giñ naa ci yàlla képp koo xam ne am nga jafe-jafe néew kàttan waxtu woo takkee fas gi da nga tàqaliko néew kàttan ca sansa fas gi nag ñaareel ba nit ki daf moo xam awraam dafay dellu moo xam buy sëy dafay gaaw di yegg moo xam ñaareel ba day toog xelam du nekk ci soxnaam waxtu ko takkee masalan sax dañ ne fas gi waxtu ko takkee nit ki bu yoroon 4 soxna kenn ku ne maam mun ngaa joteeg moom te daray na néew kàttan du nekk ci yow ndax fas xam nga fas dafa yéeme ndax man la biirun baaroon sa sas xin mujj boo xam ca na fa xeeti baat yooyu baati jat la te jat ku ko wax rek da nga maam ci nono képp nga ko mën a amee ñu ngi ko doonnoo sunu maam sëñ Sidi Muxtaar juróom-ñaareelu xalifa sëñ Tuubaa ñu ngi ko doonnoon ca Mbàkke Kajoor fekk amoon genn góor gu ñëwoon doon ko tawatug néew kàttan sëñ bi fa boog fas jox ko fas googu nag
moo fas gi moo xaatim bi ñooy ànd xaatim bi duñ ko bëgg di fësal waaye nit ki waxtu wu ko jëfandikoo rek di nga tàqalikoo ak néew kattan masalan booy sëy ak sa soxna da nga sëy lu faw xa sa njort takk léegi gis léegi ñaareel ba sax dañ naan nit ki bu ko takkee dana am kattan goo xam ne ñaareel ba dana soxna sa dana yegg te moom ku góor ko sax du yegg waaye dañuy sartante nit ki tekk ko ngir mën a yegg moom toog ci gën rek mooy li koy toj fasu néew kattan ki